dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News daanaka yéen kaay yépp ci rapport OFNAC ak Cour des comptes yi nu fësal gannaaw bu ko président Bassirou Diomaye Faye santaane lanu xëy Le Quotidien ne rapport yooye wone na ay mbir yu doy waar journal bi ne ñeen fukki dossier parquet jotee na ko ci OFNAC dossier yooye yi ca gën a ràññeeku di dossier Prodac yéen kaay ba ne ay manquement yu doy waar a am ca nañu gérer marché yi njiital Dakar Dem Dikk ba woon journal bi ne dañu koo jàpp loxo ci poos muy jënd woto buy jar juróom-ñetti fukki million ak ñett waral bés bi le jour ne ca Dakar Dem Dikk maître Moussa Diop jëlul woon direction bu baax ba ca na mu doxalee njëndum woto ya loola la rapport ba wone buñ sukkandikoo ca booba lépp yéenekaay buy wone kaa faar ya maanaam kaa ya gën a fës ca yooye le rapport yéenekaay bi ne lañu wone bokk na itam ci Mame Mbaye Niang may diri contrat wu Green 2000 yéenekaay bi ne Pape Malick Ndour itam ab kaa la ci cour ba ci wàllu finance ak budget Amadou Ba moom problème conformité ci wàllu gestion la am maanaam dëppoo charte yi nu tëral jegleel ko yorin OFNAC it yéenekaay ba na suli na ay mbuut yu garaaw a garaaw jëm ci la ñuy fajee ña am woppiro ñoom muy kit de dialyse yéenekaay ba ne scandale bu doy waar a ca am ndax surfacturation yu yéeme yu nu ca def l'info ne Cour des comptes kay li mu def mooy génne mbóot ya ne woon ca placard yéeni kaay bi ne gestion wu Prodac nag rawatina journal ba ne yorin wu bon moo tax Prodac googa mënta woon a am njeexital yéen ca doon séentu bokk na ci woon wutal ndaw ñi xëy yéeni kaay bi ne jafe-jafe yooyu sax fa mu gënee fas mooy diggante Prodac ak Locafrique diggante financement ba ca remboursement ba yéeni kaay bi ne lëndëm kurus la def leneen lu ñu def mooy fal président conseil d'orientation te loola bokkutoon li ñu waajal ci Prodac booba Pape Malick Ndour mi ne woon ministre ba ñu dénkoon wàllu ndaw ña jamono jooja yéene kaay bi ne mi ngi rafetlu neen rapport booba ñu fësal te ne mi ngi taxaw di xaar te noppi naa janoog ñépp ñi yàq dëram di ay détracteur am moom Pape Malick Ndour ña ngi ko fekkaat ci xët gu njëkku la te mooy yéene kaay bi ne bokk na ci ñi Cour des comptes joxoñ baaraam tuuma ci mbiram Prodac moom ak nen ne Fatoumata Tall la sit dëggal ne Pape Malick Ndour Cour des comptes joxoñ na ko baaraam tuuma ci mbiram Prodac joxoñ it baaraamu tuuma Aminata Mbengue Ndiaye ma jiite au conseil des collectivités territoriales Les Échos ne waaye nañ des Prodac ndax Prodac booba scandale sans fin la maanaam scandale bu dul jeex rapport Cour des comptes bee ko joxoñ baaraam tuuma rapport Cour des comptes bi yéene kaay bi ne wone na lu ëpp ñaari milliards ak genn wàll di 2,7 milliards gunu fay Locafrique yéene kaay bi ne ñaari dak képp lañu livré ci fukk ak benn yi ñu waroon a defar journal ba ne leneen la Cour des comptes gis mooy ay liggéeykat yuy signé ca Prodac maanaam dal leen fay di leen it fay ca PDS Prodac mooma journal ba ne canam doon doxee jël na ay wareefu Green 2000 ci wàllu dépense def ko ay dépense yi boppam di génnee xaalis di ca def journal bi ne ñaari avance de démarrage itam joxe nañu ko ngir dag yu Itato ak Sangalkam te daku Itato booba moom lañ jël toxal ko ca Sangalkam enquête ne loolay verdict Cour bi Cour des comptes yéene kaa bi ne moo fësal noona ay rapport am ci wàllu Prodac gi fi juróon coow bés bi ne gannaaw ba ko coow li toppee ci mbiram Dakar Dem Dikk gën ko joxoñ baaraam tuuma maître Moussa Diop andi na démb ay tontu wekk ko itam ci ay firnde yu mu fësal niki Aliou Sow dib dage tribune ne ñoom ñépp nag lañu leen di toppee la ca gën a fës mooy wàllum escroquerie détournement de deniers publics association de malfaiteurs yooye infraction yéene kaa bi ne Cour des comptes moom la gën a teggat gannaaw ba mu fësalee rapport am ñu jëlit ñeen fukki dossier jébbal njiitu réew mi ngir mu xam naka la cay def yéene kaay bi ne kon fi mu ne président Bassirou Diomaye Faye yor cëggal gu yam ci alalu askan weeg ni nu ko saax-saaxee te rapport yi Cour des comptes ak OFNAC wone ka source a ne gaa yi kay jouissance indécente lañ doon def maanaam liñ doon def ci alalu réew mi àndutoon ak yar àndutoon ak teggin ñàkk kersa gumat sëkk journal bi ne moom la ñu ca boole woon ca Dakar Dem Dikk Prodac mairie bu Ndar ca Mansour Faye direction des eaux et forêts chasse et de la conservation des sols yéene kaay bi ne foofa yépp Cour des comptes lañ mat na ko waa OFNAC yee lu ñu tu itam ne mbir yu xeeñ xonnu lañu gis ay mbóot yu doy waar lañu fa sulli Serigne Bassirou Gueye yéene kaay bi ne jël na dossier yëpp jébbal procureur ay infraction yu bare bari it la ca yootu ngir ñu teg ko ci kaw ndoot di ña luubal réew mi quotidien ne luubal yooye ña ñu ca tuumal ba sulli seeni mbóot ña ca gën a fës Mame Mbaye Niang la Abdoulaye Seydou Sow Mansour Faye ak maître Moussa Diop mooma l'observateur ne gestion bu scandaleuse la def ca Dakar Dem Dikk fësal it njombe yu ni mel ca nañu yoree Prodac yi yéene kaay bi ne PCA bu Azer moom daanaka moo jël raw gàddu gi ndax moom fexe na ba nu fay ko téeméeri million ak ñeen fukk ak juróom-ñett yu mu yayoowu yéene kaay bi ne industrie extractive yi itam mbir yu doy waar la fa Cour des comptes gis fësal ko ci rapport am libération dëggal ko yeggee ñu mbir yu doy waar yu tukkee ci rapport Cour des comptes bi ci dépense personnel yi waaye itam recette minière yeeg nanu ko doxale journal ba ne pillage googa nag di càcc gu metti ga gaaye dañoo tëju def ko lijjanti seen bopp ci anam yu yéeme yéene kaay bi ne ay indemnité yoo xam ne bu nu ko dajalee mi ngi toll ci 224 milliards maanaam ñaar téeméer ak ñaar fukk ak ñeenti milliards yoo xam ne gaa yi fayante
rayante nañ ko ci seen biir te teguñu ko fenn diggante 2015 ba 2018 journal bi ne am na ci itam ñoo xam ne dañ leen joxoon ay logement administratif maanaam dëkkuwaay yoo xam ne liggéey baa tax ñu jox leen ko ba nuppi ñu wëlbatiku di fayee ko ay indemnité de logement maanaam indemnité yoo xam ne dëkkuwaaye taxoon ñu di leen ko jox journal bi ne yeneen agent nag amoon nañu ñaari salaire ca ministère de la santé journal bi ne Sabadola Gold moom la mu waroon a fay état moom la tegut ca yoon tey wéy di sulli or ba nu joxaat ko sax concession bu bees Dangote ak Sococim moom yéene kaay bi ne loxo ci poos lanu leen jàpp ñuy sulli ay substance minérale te teguñu ko ci yoon journal bi ne keneen ku teguwut ci yoon it mooy maître Moussa Diop waaye it Bamba Fall maire Médina bi yéene kaay bi ne rapport Cour des comptes bi fësal na ne ay denrées alimentaires maanaam dund la doon jënd di ko jëndal nag ñu kenn xamut ndax journal baa ngi leen tuddee fantôme te ne yooye lépp ndimbal ba mu wëlbatikoo ay liggéey katam la ko jox booba jamono le réveil di ñu yëgal ne président Bassirou Diomaye Faye gannaaw ba mu joxee ndigalu nañu dakkal lépp luy liggéey bu amoon ci corniche ba santaane na woon itam ñu def lu ni mel ca mbuurkat ga nga xam ne yéenekaay bi ne dàllam la sol démb demal fa boppam xooli nanu caxat-caxatee suuf sa séddoo ko ci seen biir yéenekaay bi ne ay jege ñaalay Macky Sall ñoo paacoo foofa ku ne dagg say hectare yóbbu président Bassirou Diomaye Faye ca boppam xam le ne am na ca ñoo xam ne 13 hectares maanaam fukki hectare ak ñett la ñu am ñeneen am fukk ñeneen am juróom mu ni loola yëpp lu ko benn nit di doyee te am ñeneen ñoo xam ne ñi ngi am jafe-jafey dëkkuwaay Bassirou Diomaye Faye ne lépp dafay dakk te li nuy nangoo fii nag duñu ko séddoowaat ñun ñi ne ci nguur gi tey loola ñi ma àndal xam nañu ko askan wi ko yeyoo lañu koy jox critique ne moom kay président Bassirou Diomaye Faye sulli mbooti Macky Sall ak ñamu àndal ci wàllu suuf moom la xëyee démb dem mbuurkat yor bi ne président kay démb Thiès la xëy xoole boucherie foncière ba am ca mbuurkat na ko gaa yi Macky Sall ya séddoo yéenekaay bi ne président dem na ca bërëb ba xool nanu pàccoo yëf ya point actu ne ba mu xoolee lanu fa def yépp nag moom président wane na indignation maanaam naqarlu yëf yi ñaawlu ko itam ba fu ñaawlu yem vox populi ne pàccoo ba ñu def ca mbuurkat lu naqadi président Bassirou Diomaye Faye la moom ca boppam moo ko xamle mu ni am nañu fi dagg lu ñetti hectare ñeneen fukk ñeneen fanweer ñeneen juróom fukk njiitu réew mi ca booba lépp yéenekaay ne am na ci sax koo xam ne lu ëpp 2 téeméeri hectare la am loola lu ko benn nit di doyee te am ñeneen ñoo xam ne ñi ngi dëkk fii ci bërëb bi amuñu dëkkuwaay mu ne nag lii moom duma ko bàyyi mu sedd danañu ca dem ba sës rek lépp lu ci wari daanu ko ci def ngir joyantiwaat yëf yi delloowaat lépp ci yoon laas ne Diomaye détaille le scandale de l'ancien régime di pàccoo suuf ga am ca mbuurkat Le Soleil ne ay mbir yu jaaduwut ca lotissement ba it président teg na ca gët gannaaw ba mu fa wàccee démb ci lu kenn xaarutoon Le Soleil ne président yi ba mu tegee loola gët ba nuppi jël na ay mesures conservatoires maanaam loo xam ne dañu koy defandeegum fii ak ñuy xool na nuy joyantee yëf ya bokk na ci dakkal lépp lu fay liggéeykat yi Sud Quotidien booba jamono ma nga ñuy xamal ne it njiitu réew mi dalal na leen ca ngoon nga ca palais journal ba ne bokk na ca lañ doon yuuxu wàllu njëgu dundu gu cher gi waaye it bëgg nañu lañu xaatim ak état di accord ñu sàmmonteeg moom seen anam gi ñuy dundee it yéene kaay bi ne bëgg nañu ñu gën koo ñoŋal itam la ñuy fayeeku di salaire ya président Bassirou Diomaye Faye nag yéene kaay bi ne jéem naa dalal seen xel ca la mu leen todd ñu des palais Vox Populi mi ñu yëgal ne général El Hadji Daouda Niang moom lañu fal délégué général au renseignement national Ousseynou li ñu gën ko xam ci Citizen li yéene kaay bi ne président Bassirou Diomaye Faye def na ko ministre conseiller porte-parole présidence de la République Papa Mada Ndour yéene kaay bi ne mooy ministre chef de cabinet bu président moom président La Tribune gis ne mi ngi janoo it ak accord de pêche liy meññee ci géej gi yéene kaay bi ne dañu ko bazarde waa Europe loola it njiitu réew mi ñu ngi ko ci xaar ndax lépp tubaab yaay roñ yóbbu te lanuy fay réew mi tekkiwut dara xawtuut dara du génn Walfadjri yéene kaay bi di Walf Quotidien nu yeggee noona lakk ba fa amoon nañu luy tolloog 500 millions dem na ca safara sa journal ba ne benn ca studio yi moom dafa tàkk ba jeex waxtu woowu Vox Populi mel ni ku naan ñu ku jàppoon ne coowal palug jigéen ñi jeex na ci réew mi yaa ngay nax sa bopp journal bi ne jigéen ñi bootu ci caucus des femmes leaders du Sénégal ndaje mu rëy lañ amuloon doon ca waxtaanee ticket présidentiel paritaire Hélène Tine di xamle ca boobaleb journal ne la ñu bëgg mooy am président toftal ca vice présidente Fara moom ma ngay wéy di toftalante ndam yay sunu làmb ne fukki ndam ak ñett la am ci fukki combat ak ñett fekk yi na VIP gannaaw ba mu daanee Bombardier démb yóbbu ko retraite ci 20 secondes ak juróom ñu des ci làmb jéeg yéenekaay booba ak yeneen yépp yi xëy yéegee ñu génnuk àdduna Gaston Mbengue yéenekaay yépp yi di ko delloo njukkal dikk it ci ñàkk gu metti gi génnuk àddunaam gi tekki ci axlu làmb ca woowale tiis la ñuy tëjee ñaanal leen kenn la jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.